dafa tollu woon ci di wax naa bu fekkee ak lakk dafa xew nga daal di wax allahu akbar wala muy ngelaw nga wax allahu akbar bu dee lakk ga day fay bu dee ngelaw la day dal kon nag saa yoo gisee lakk rek mbaa muy ngelaw loo xam ragal nga rek mu lor la kon na nga kàbbar te baamuwaat kàbbar ya te di ko baamuwaat rek ndax yàlla fay lakk ga dalal ngelaw la wa man qada kuy faj alxawaïja soxlay nit ñi alxawaïja soxlay doomi aadama yi yassara kon yombalal allahu yàlla la ñeel ko man koo xam ne yaqdi dana faj xawaïjahu ay soxlaam wa man rahima kuy yërëme itam ruhima yërëmeef ko wa man qaddama kuy jiital maanaam kuy joxe alxayr aw yiw ganima mu màng mu ne kuy faj soxlay doomi aadama yi yàlla di la yombalal ku lay fajal say soxla ku yërëm doomi aadama yi itam yàlla di la dollee yërëm kuy def lu baax itam di am lu baax rek wa man araada ku bëgg an laa yushmata bu deful ndokk bi ci moom fala yuzhir kon bu mu feeñal ashamatata ak ndokk li ahadin ñeel kenn nee na boo bëggee kenn bañ laa ndokk kon bul gis kenn ku am musiba nga ne ko ndokk maanaam daal boo bëggee bañ am musiba ba kenn di ci bëgg bul gis ko am musiba nga di ci bëgg ci gàttal bu fekkee daa am koo xam ne musiba da koo dal nga bëgg ca faaw yàlla teg la musiba mu tal noonu mbaa mu ko ëpp ko defee mu kookee bëgg ca mbaa keneen bëgg ca kon bul bëgg mukk ci musibam jaambur ba di ca ndokk ba yàlla di la nattoo musiba mel noonu bañ lay ndokk yow itam waqaala wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne laa tuzhir bul feeñal ashamatata ndokk yi ax yi ka ñeel sa mbokk fa yarhamahu ba koy yërëm allahu yàlla wa yabtaliyaka te mu lay nattu daa wax ne sa mbokk bu mu am musiba nga di ca bég tey feeñal mbégte ma ndax boo tul kon yàlla da koy yërëm tegg lam ko tegoon wëlbatiku teg la ko yow mbaa mu teg la lu ko ëpp wa man ayyara kureetaan axaahu mbokkam bi zambin ci bakkaar lam yamut du faatu xataa yaamalahu mbate mu jëf ko wa man fadaxa ku gàcceel musliman ab julit fadaxahu kon gàcceel ko allahu yàlla wa man xafara ku jéggale azamba bakkaar ba wa satarate mu suturaal alxay ba sikk sa faxala kon def allahu yàlla bii ci moom zalika loolee wa kama tadiinu naka ngay leblee rek tuddaanu la deefi la fayee mu ne boo gisee sa mbokkum julit mu def bakkaar nga di ko ca reetaan faaw rek bala ngaa faatu yàlla nattoo la nga def bakkaar bu mel noonu mbaa bu ko ëpp ba tey nee na sa mbokkum julit boo xottee suturaam faaw yàlla xawi sa sutura yow itam ba tey nee na buñ la tooñee nga jéggale wala nga gis koo mën a xotti suturaam yow nga suturaal ko rek su boobaa yàlla jéggal la yow itam suturaal la kon saa yoo jéggalee yàlla jéggal la soo suturaalee sikki jaamur yi yàlla suturaal sa sikki yow itam mu ne kenn ku nekk rek na muy leblee noonu lañ koy fayee kon del def lu baax ak a wax di ko yéene te xam ne la nga yéene ka wax ak a def rek loolu lañ lay fay yow itam wa amal xiilatu ndaal pexe ma li man ñeel koo xam ne kasurat bari na du yoonu foo borom ya wata xasarat te jafe xalihi ci moom maishatuhu dundam ba fa hiya moom añ yaqoola moo di muy wax kullama xaraja saa yu génnee min bayti yi bàyyi ko ci néegam ne bismillahi rrahmani rrahimi ala nafsi wa diini bismillahi ala ahli wa waladi wa maali allahumma ardini bi qadaa'ika wa barik li fi ma qaddarta li xatta la uhibba taajila ma axarta wala taxira ma xajjalta ya arhamar rahimin waaye dooma tam yi sax ala qawli ci wax ni allahumma yow buur bi yaa ganiyu yow aji woomal ji yaa xamidu yow ku ñu sant ki yaa mubtiw yow aji sos mbindeef yi yaa muhidu yow aji delloo mbindeef yi bañ mel nañ meloon gannaaw buñ ñàkkee gannaaw buñ raafee yaa rahimu yow aji bari jërmande yaa wadood yow soppaakoon bi axni nii yàlla nag ma doyluloo bi xalaalika ci sa lu lew li bi xalaalika ci aji lew sax xan xaraamika walis sa aji araam wa bi taaxatika ak ci sa topp xam maasiyatika walis sa mooy xan maasiyatika bu axni nii te nga doyluloo ma bi fadlika ci sa ngëneel
xamman siwaaka walis kurul yow baxda salaati kulli jumhatin ci gannaaw julli gépp jumaa baxda salaati kulli jumaa nee na koo xam ne daa bari ay bor mel ne ab dundam da koo xaw a jafe kon na fexe ba saa yu dee génn ci néegam daal di wax lii ñaan gi ñu wax léegi mu tàmbalee ci bismillahi rahmani rahimi ala nafsi wa diini bismillahi ala ahli wa waladi wa mali ma firi nag ñaan gi ci topp maa ngi koy firi mooy allahumma yow buur bi ardini yàlla na nga ma gërëmloo bi qadaika ci sab àtte maanaam sab dogal wa barik te yàlla na nga barkeel lii ñeel ma fii maa ci li nga xam ne qaddarta dogal nga ko lii ñeel ma xataa laa uhibba ba duma sopp taajila ma gaawee li nga xam ne axarta yeexee nga ko wala taxira ma du caageenu yeexee li nga xam ne xajjalta gaawee nga ko yaa arhamar rahimina yow gën jaa yërëme yi way yërëme yi waaw maanaam bu dee génn néegam day wax ñaan gi li ma doon firi nag li muy tekki mooy suñu boroom yàlla nag ma dimbale ba li nga dogal ci man mu neex ma te li ngay dogal ci man nga defal ma ca barke ba loo gaawee dama doon mébét nga yeexee ko loo yeexee itam duma doon mébét nga gaawee ko su ko defee itam mu sax ci wax allahumma ya ganiyu ya xamidu ya mubdi'u ya mu'idu ya rahimu ya wadoodu aghnini bi halalika an haramika wa bi taaxatika an ma'siyatika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka waaw na sax ci di ko wax gannaaw jullit ajjuma gu ne kon ñaan googu tàmbalee ci allahumma ya ganiyu lee nga weesoon moom ba ci yaa arhamar raahimiina booy génn sa kër nga koy wax waaw di tàmbalee allahumma ya ganiyu ya hamidu ya mubdi'u ya mu'idu ji nag moom ba ci xamman siwaaka gannaaw jullit ajjuma gu ne boo samalee ajjuma rek nga wax ko muy ajjuma ju ne li muy tekk nag mooy yow yàlla mu woomal mi yow ku ñu sant ki yow ki tàmbali mi dee fi bañ doonul dara te buñ demee baraaf yaa leen delloo bañ doonaat dara yow ku bari yërmaande ki yow ku bari ki cofeel yàlla nag ma defal lu lew a lew ba duma jege lu araam yàlla nag ma dimbali ma sax ci topp la te bañ laa mooy yàlla nag ma defal sa ngëneel ba duma aajowoo kenn ci sa jaam ñi fa yaqul te muy wax ida asbaxa ndéem xëy na wa am saa ak saa yu gontee ni allahumma yow buur bi indi naka man ahodu tanaa muslu bi ko ci yow minal hammi ci ñagg-ñaggi xol wal xasani ak njàqare la neexee firee ko minal hammi ci yitte wa ahodu te may muslu bi ko ci yow minal xajisi ci ak lot wal kasali ak taayeel wa ahodu te may muslu bi ko ci yow minal jubni ci ragal wal buxli ak nay wa ahodu te may muslu bi ko ci yow min xalabati dayni ci notu bor maanaam bor bu ëpp doole wa qaari rijaali ak notu góor ña nee na ba tey ñaan gi mu wax ni tàmbalee allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min alhajisi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal buxl wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qaari rijaal ñaan googu nee na moom it na koy wax suba ngoon lu ci ne benn yoon suba benn yoon ngoon benn yoon nay jàng ñaan googu wa yuksir tam yu baril min qawli bismillahi rrahmani rrahimi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azimi la malja'a min allahi illa ilayhi ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun waaw nee na nay bari la wax itam moom mi nga xam ne daa bari bor ak dundam jafe ko day bari la wax ñaan gi bismillahi rrahmani rrahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim la malja'a min allahi illa ilayhi ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun wa yaqul tamit wax fii kulli yawmin ci bépp bis mi ata marratin téeméeri yoon laa ilaha illa allahu almalikul xadlul mubin wa yusalli tamit julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii kulli yawmin ci bépp bis mi ata marratin téeméeri yoon kon dafa def sax ci téere bi wa yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi fi kulli yawmin mi ata marratin waaw nee na ku bari bor te ab dund xaw koo jafe daal na fexe ba bis bu ne mu wax laa ilaha illa allahu almalikul xadul mubin na ko wax téeméeri yoon julli ci yonante bi ak ay gaayam itam téeméeri yoon wa yaqul tamit wax ni allahumma
aghnini bi halalika han haramika wa bi ta'atika ham ma'siyatika wa aghnini bi fadlika hamman siwaka wa yastaghfiru tamay jéggalu Allah yàlla fi kulli yawmin ci bépp bis mi atam marratin téeméer yoon fa aksara topp lu ko ëpp sax li nafsihi ñeel boppam wali waliday ak ñeel ñaari waajuram wali jamihil muslimin ak ñeel mboolem julit ñi nga xam ne la ilaha illallah ji al malikul adlu mubin téeméer yoon la julli ci yonante bi téeméer yoon la su boobaa na ca teg ñaan gee nga xam ne moo tàmbalee allahumma aghnini bi halalika ba ci hamman siwaaka daa firi woon ko léegi ci gannaaw su ko defee bis bu nekk itam na fexe ba wax astaghfirullah maanaam na fexe ba jéggalu yàlla téeméer yoon moo xam dafa wax astaghfirullah li nafsi wa li walidina wa lil mu'minin wal mu'minat ba num ko waxee rek na fexe daal bis bu ne mu wax téeméer yoon ak jéggalu koo xam da ci ëmbaale gannaaw boppam da ciy ëmbaale ay waajuram ak mboolem julit ñi dik allahumma ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat lu mel noonu mu wax ko téeméer yoon bis bu nekk wa yuksiru tamit baril fi talabi hawaijihi ci sàkku ay soxlaam taaliyan mbir mu muy aji jàng maa la nga xam ne sabaqa jiitu woon na fil xuruji ci génn ga minal mansili bàyyi ko ci kër ga wa yuxruju te muy génne nafaqatahu dundam ba muqaddaratan mbir mu muy lu ñu tolloole makilatan tey lu ñu natt waaye ji tamit xonte ñu dajaloo xala taxaami ci ñam wa wala yaftariqoon te duñu teqalikoo wa yabdaw te dana jëkke bil akli ci lekk ga afdaluhum ka gën ci ñoom musammiina mbir mu ñu way tudd allah yàlla fi awalihi ci njëlbeenam xaamidiina mbir mu ñu way sant allah yàlla fi axirihi ci mujjam xam nga daa toll ci buntu koo xam ne daa bari bor ab dundam jafe ko am lu yóbbu këram jafe ko mu ne kooku day bu fàtte laa waxoon ne bu dee génn këram na koy wax ñan loolee bu fàtte di ko wax saa yu génn ci këram waaw loolu weesoon nañ ko léegi su ko defee itam na jéem a seet loo xam ne yell na ci moom ak njabootam mu di ko def muy dépassam dañuy bañ rek lépp lu mu am daal di joxe rek noonu nga xam ne mbiram di ko teg ci yoon dañoo bëgg mbiram mu teg ko ci aw yoon seet loo xam ne rek yell na ci moom ak njabootam mu def ko muy dépassu këram xam ne bu amee lépp loolu itam da koy téye ba ëllëg ngir seete ko ëllëg waaye du ko def du ko yàqate ci bis bi su ko defee itam ñu fexe ba bu ñu lekk sukk ci leen ndab mbaa boog bu ñu baree loolu ñaar ndab maanaam daal na mbooloo mi àndandoo lekkandoo te bañ a tàqalikoo keeberu fee taamu nañu itam bu ñu xamee ka ci gën a baax moom day njëkk a tàmbali da koo koy njëkk a tàmbali lekk ga ñi des door a tàmbali ñu bañ a fàtte itam bu ñuy lekk bu ñuy tàmbalee lekk wax bismillahi bu ñu lekkee ba noppi wax alhamdulillahi wa yutahiru tam ñu laabal baytahu néegam min nasjil xankabooti ci lëndi jargooñ wa min al xawasi ak ci sobe nee na ku ñàkk nag nay moytu luy waral ñàkk ni ki ab néegam am lëndi jargooñ loolu te waralu ñàkk ab néegam am sobe itam te dindiw ko te waralu ñàkk kon yooyu na koy sori wasabihatu nelawi suba tam naxu day fekk day xañe arrisqa wërsëg waxiye moom sax asabihatu boo ko xamut naw mul xuduwati mooy nelawi suba neen nay moytu nelaw ci waxtu suba ndax nelaw ci waxtu suba day xañe wërsëg waxaslul inaay ak raxas ndab la noonu la baat bi ñëwee foofu na def waxaslul inaay waaye amee ne boo ko seet ci téere yi ñu tudde yu mel noonu ni ki téere def sañ soxay bu ba yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer da caa jublu moom nee na ndab li nga xam ci nga doon lekkee nga wëlbati ko raxasoo ca waaw ndab li nga doon lekkee nga wëlbati ko raxasoo ca li nga noppee loolu na ko moytu ndax loolu day waral ak ñàkk ba tey fa nga tegoon ndab la ngay lekkee nga wëlbati ko tegaat fa ndab la ngay raxasoo mbaa nga sàggan ba boo dee raxasu li ngay raxasu tis ca ñam wa yooyu yëpp na koy moytu nee nañ day waral ak ñàkk wa tahaaratul finaayi laabug ëtt wa taxasunu akuk sangewu xan riba walis riba kullihi léppam yoorisu day sabab alxinaa am koom ne bokk na ci sabab am koom sa wërsëg bu bari nga fexe ba sab ëtt di set sab néeg ak sa ëtt sa barab daal di set wecc nga sori itam lépp luy xeetu riba xam nga riba daa bari xeet waaye nga fexe ba sa xeetu jëfalante riba bañ ca am yépp day tax nga bari wërsëg wa siwaaku soccu yejlu bu day ñoddi ar risqa wërsëg soccu nee na baax na lool bari la soccu day tax yàlla bari sa wërsëg
wa tasrihul lihiyati jartu sikkim ba bil mushti ci ab jartu haqibal wudu ci gannaaw njàpp ma yan fii dana dàq al faqra ñàkk ba tey nee na boo jàppee ba noppi nga wëlbatiku jël ab jartu daal di jartu sab sikkim loolu dana tax a bari wërsëg dalay tàggalee ku ñàkk tax nga bari wërsëg wama nim tashata ku jartu qa'iman mbir mu muy aji taxaw nag rakki ba xoo war ko addaynu bor yoo bëgg na nee na booy jartu nga toog te bañ a taxaw waaye nee na booy taxaw di jartu day tax bor bu diis war ci sa gannaaw da cey teg nag waxa bu riixi upp ngelaw wa yoorisu day sabab alfaqari ñàkk waaye dafa mel ni daan def wa laanu riixi waaw laanu riixi rëbb aw ngelaw bu yàlla sànni ngelaw li muy ngelaw nga di ko rëbb di muulu ngelaw loolee loolu day tax yàlla teg la ñàkk ndax ngelaw li yàlla ko indi du moo ñëwal boppam wal yaminu ngiñ la alfajiratu lay aji fen wala lay ngiñul saay-saay wal yaminu ngiñ la alfajiratu la di aw fen daal toorisu day sabab alfaqar ak ñàkk ba tey neen di waat ci yàlla loo xam ne nii wóoru la baa xam nga ne sax du dëgg far benn yoon loolu lu rëy la loo xam ne neen day sabab ak ñàkk te bokk na sax ci bàkkaar yu mag yi wa man xul xasiiri aaye ak romb jaan wa man xul naari ak aaye sawara yoorisu day sabab alxadaawata ak noonoo ne na nga moytoo aaye ak basang wala sawara aaye yooyu yaar moom lu bokk teg gi muy tege ak ñàkk ba tey day indi ak noonoo waaw day tax nga noonoo nit ñi boo leen di aaye yu sew yooyu nga xam ne mëtta aaye day indi noonoo seen diggante wasilatu rahimi jokkuk bokk tasiidu day yokk tasiidu fil xumuri ci dund wal maali ak alal jokku bokk moom nee na boo koy def day tax nga gën a gudd fan gën a bari wërsëg kon jokku bokk baax na lool day tax a gudd fan tax a bari wërsëg wal amaanatu kóolute mooy sàmm kóolute te juru day ñoddi ar risqa wërsëg wal xiyaanatu war nag moom te juru day ñoddi al faqra ak ñàkk nee na buñ la wóoloo nga sàmm kóolute nga bañ a wor loolu day tax yàlla gërëm la bari sa wërsëg waaye buñ la wóoloo ba noppi na ngay wor nag nit ki ñu dénk la nga wëlbati ko weddi ndénkaan la ni dénkoo ma woon dara ndax xool ni rek bind ñu ko woon fenn te kenn seeriwu ko woon bàyyi demee noonu xeeti war yooyu moom ëpp naa def yooyu moom day waral la nga amoon lépp nga ñàkk ko te am jafe la boole ca lu bokkut ak bakkaar ba ci ëllëg sa bu bis pencee war riba wa in kasura ak doonte bari na fa masiruhu mu jëm nga ilaa xullin jëm ni ci néew lépp luy xeetu riba rek nee na nga ko moytu ndax doonte bari woon na nii nga di ko séen itam xamal ne du jëm fenn du amu mujj waaw maanaam benn dërëm bu barkeel moo gën ab junni boo xam ne barke néew ja kon riba moom bu duggee ci alal ju lew sax bu ci riba duggee day yàq far barke ba kon rawante ne bu dee alal li riba boole ja waddu xaaw ñaan xalal waalidi ci waajur aw waladi wala doom bi sooy ci lu bon yan xosu day wàññi ar risqa wërsëg waaye yasiiru tamit dolli fil xuquuq ci dogu bokk waaw nee na boo meree sa waajur bu mu tax nga ñaanal ko musiba soo meree sa doom itam bu mu tax nga ñaanal ko musiba ndax loolu day tax seen diggante gën a naqari ba noppi itam day wàññi wërsëg waqatulu zarri rey ay sangleeñ yan xusu day wàññi ar risqa wërsëg lu mel ne sangleeñ yi nga xam ne seen lor amul solo bu fekkee loruñu la amul seen lor amul solo maanaam xeet yi dundat yi xeet yi yàlla sàkk daal loo ci xam du lor na nga ko moytoo lor na nga ko moytoo rey ndax jekki di ko rey day wàññi wërsëg wa fi'lu ma def loo xam ne laa yambaxi du yell wa takallum ak wax fii maa ci loo xam ne laa yaani du jariñ yan ko su day wàññi ar risqa wërsëg def loo xam ne bañ ngaa def a gën mbaa jekki di wax loo xam ne amul benn njariñ yan yooyu na nga koy moytu ndax day wàññi wërsëg rek wal xasadu kañaan yan xusu day wàññi ar risqa wërsëg kañaan nee na baaxut lu waay am rek ci xéewal yéene ko ba yéene ko lu ko ëpp sax waaye ñàkk yéene kenn la ko yàlla jox te loolu mooy kañaan day wàññi sa wërsëg waqaala wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne inna rajula naka waaja la yuxramu def na ko xañ ar risqa wërsëg bi dambi ci ab bakkaar yusibu mbir moom da koo jot
yonent bi neen nit mën naa def bàkkaar tax yàlla xañ ko wërsëg wa su'aalun naasi jekki di laaj nit ñi kulluhu léppam faqrun ak ñàkk la nee na jekki di laaj te loruwoo moo yées wala moom boo koy def doo am dara bala ngaa laaj daal day fekk nga loru ba nga xam ne amuloo lekk ba amuloo sol ba amoo foo fatu waaye li fekk loruwoo boo jekkee jekki di laaj rek ak ñàkk la la yóbbee wa qaala wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa fataxa ubbiwut abdun ab jaam ala nafsihi ci boppam baaba masalatin buntub laaj illaa fataxa ndare bu ubbee allahu yàlla alayhi ci moom sabihiina juróom-ñaar fukk baaban ci ay bunt minal faqri ci ñàkk mu ne yonante bi nee na soo ubbilee sa bopp benn buntub laaj yàlla ubbil la juróom-ñaar fukki bunt yi ñàkk maanaam boo jekkee-jekki di laaj te loolu rek donte benn laaj dong la yàlla mën la caa nattoo tegal la ca ubbil la ay bunti ñàkk yu baree bari yu mat juróom-ñaar fukk mbaa mu ëpp ko wa man lam yuhsin koo xam ne rafetalut fii jiwaari ni amatillaahi ci dëkkaaleeg xéewalu yàlla daxay yarat kon mu soppi ko moom xéewal ga alayhi ci kawam ndax inna allah naka yàlla laa yuxayyiru tu soppi maa la nga xam ne bi xaw mi nekk na ci aw nit xataa yuxayyiroo ba te ñu soppee maa la nga xam ne bi am fusihim nekk na ci seen bopp nee na bu la yàlla xéewalee na nga sant xéewal ga bu baax bala mu ko nangu ndax bu la yàlla xéewalee te santoo ko rek def ca la ca war rek mu daal di koy nangu ndax suñu borom moom lam defal aw nit ci lu baax du ko dindi mukk lu may ñoo soppi ko tàmbalee def lu bon ak di ko wax mbaa ñàkk sant ca xéewal googu mu leen xéewal tu boobaa nag lam leen joxoon mu nangu ko wa amma xiilatu xifzil amwaali ndaal pexem wattu alal ya bi zakaati ci asaka fastiqsaawu zakaati mooy matale asaka ja istiqsaawu mooy sorilu mooy dem ba ca dayo ba daa wax ni nag boo bëggee sa alal yàlla sàmmal la ko dangay fexe ba di ca génne asaka te asaka jay mat sëkk nga di ko jox itam ka ko yelloo ndax boo génnee ba noppi jox ko koo xam ne yelloowu ko itam moo bañ ngaa génne ñooyamoo kon na ngay farlu ci di ko génne te di ko jox ka ko yelloo boole ci waqaala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne xassinoo na ngeen di sangeele mooy na ngeen di aare amwaalakum seeni alal bi zakaati ci asaka waqaala wax na itam yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne maa baaxa sankuwut maalun alal fii barrin ci jéeri muy suuf wala fii baxarin du caagéenu ci géej illaa bi man xi zakaati ndara ci bañ asaka ba tey waqaal wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne man manaxa ku xañ maalahu alalam alfuqaraa way ñàkk ña sallata kon xiirtal allahu yàlla alayhi ci moom al umaraa buuri adduna yi li yonante bi nee na woon seeni alal na ngeen koy aare ci joxe ci asaka ba mat sëkk te jox ko ña ko yelloo jox loolu boo ko defee yaa ngi aar sa alal kon noonu na ngeen di aare seeni alal ba tey nee na boo gisee alal ju sànku moo xam ci ndox mi la moo xam ci suuf si la xamal ne rek ñàkk joxe asaka ko waral ñàkk joxe asaka rek mooy waral alal ju sànku ak fu mën di sànkoo nag ba tey nee na koo xam nanguwu laa jox way ñàkk ñi ngir yàlla day xabtal buri adduna yi ak waroom doole yi ñëw nangu sa alal xanaa boo yoree sa alal te nangu woo caa joxe asaka nangu woo caa dimbale ñu néew ñu doole te yàlla tax yàlla yebal borom doole yi ñu ñëw foqal ci ko ci sa loxo wa amma xiilatu dafhi sharril farji ndaal pexem fekk ayu sawukaay fa qillatul akli mooy néewug lekk wa kasratu sawmi ak bari koor wa qaddu tarfi ak dam ab gis xanil maxaarimi walis yu araam ya wa kasratu wiqaahi al ahli ak bari joteeg soxnaam alxalaali say aji leew nee na ni ñuy def ba mucc ci ayu sawukaay xam nga sawukaay doomi aadama yàlla da ko defal bànneexu jote ci ab sawukaayam ni mu ko defee bànneexu lekk ak naan ci biiram mu ne nag ni ñuy fegee bànneexu sawukaay ba doo ca loru doo ko jëmali fu yàlla bëggut mooy fexe ba di néewal sag lekk ak di bari la woor ak di bañ a xool loo wërta xool
fexe itam ba soxna sa nga am tam lew la ngay bari la jotee ak moom ndax sam xel bañ a nekk ci keneen kon loolu jëfewut maanaam rek bu bëggee sàmm boppam daal ci xeetu njaaloo lu koy nuru day néewal ak lekkam tey bari la woor tey téye ay bëtam bañ ci xool ku wërta xool di bari la jotee ak soxnaam sa nga xam ne sañ naa jotee ak moom ndax xelam bañ a nekk ci keneen wa amal xiilatu daal pexe ma fii talabi sixatil badani ci sàkku yoru yaram nga fa xillatul jimaahi mooy néewug booloo mooy joteeg góor gi jigéen ci sawukaay wa xillatul akli ak néewug lekk wa xillatu shurbil maayi ak néewug naanu ndox wa an yu xaw wada ak bu dee fi tamal kullu jasadin yépp yaram bi maa ci la nga xam ne intaada tàmm na ko wa an yejtani ba ak muy moytu minal atximati ci xeeti ñam yi maa lépp loo xam ne yaxaafuhoo dana ko soos mooy dana ko sib wa maag la nga xam ne laa yuwaafiquhoo du dëppoonteeg moom ñi ngay def nag nee na ba sàmm sa wéru yaram mooy ngay néewal sab jaxasoog jigéen ndax jaxasoog jigéen bu bari te tax yaram wi daal doye di néew doole tawat yomb ko ba tey ngay néewal sag lekk ak sag naan ndax lekk gu bari ak naan gu bari day indi wéré di ngay fexe ba tey li sa yaram xas tàmm nga bàyyi ko ca ndax li sa yaram xas tàmm boo ko ca soppee rek maanaam boo ko ci wëlbatee yóbbu ko ci leneen rek li ci ëpp mu daal di feeñ ci yow nga fexe itam bu wépp ñam woo xam ne déggoowut yow rek waaye wépp ñam woo xam ne jigu la rek nga sori ko wayur waa def ni nett li ne ànd na mën na ko koo xam ne akala lekk na taxaaman aw ñam baxatan wuy aji sell ay li mu ci nam mooy bilaa idaamin ci lu dul randaay mooy cafka mooy la koy neexal lam yaatal la kon du ràgg illaa xillatal mawti ndare jàngoroy faatu mu ne wax nañ ne boo mënee fexe ba ñam wu nekk na ko yàlla sàkkee mooy ñam wu nekk na ko yàlla bind rek noonu nga koy lekkee doo jekk di ca def ay xeeti cafka yu bare war ngir bëgg mu neex niki bu dee ab ceeb da nga koy togg noonu daal di lekk bu dee dugub da nga koy togg noonu rek lekk doo ci def yenn rax yu ci bari xeeti safal yu bari yi xeeti yi safal ci na yooyu yëpp bu ci xasee bari da koy yàq kon daal bu fekkee fexe nga ba ñam wu nekk na ko yàlla bindee defoo ci yenn yu koy rax di ko soppi da nga koo lekkee noonu rek mën nga koo togg moom ñor nag moom loolu moom du ca dara moom waaye def ci yenn xeeti safka yu bari yi loolu a ko yàq waaye nee nañ daal képp koo xam ne aw ñam na ko yàlla bindee doo ko soppi di ko def ay cafka yu bari da koy lekk noonu rek da nga wér goo xam ne tawati faatu dong ji mënta ñàkk xam ne moom tawati faatu la moom rek moo lay dal wa an laa yakula ak mu bañ a lekk illaa xalal jooxi dara ci ab xiif wa an yarfax ak mu yëkkati yaddaxoo loxoom xabla shibahi ci njëkk ab regaay waaw doon nañ ko wax léegi maanaam bokk na ci li tax nga am wéru yaram bala ngaa lekk xiif te booy lekk bala ngaa regg bàyyi waaw fexe bala ngaa lekk daal da nga xiif te itam bala ngaa regg bàyyi loolu dana taxam wéru yaram bu baax a baax mooy da ngay farlu ci ñam bi bala nga ko lekk fekk mu ñor bala nga ko lekk itam fekk nga xiif booy lekk itam bala ngaa regg bàyyi loolu daal boo ko boolee moom dana taxam wéru yaram moytu itam nag dugal ñam ci ñam maanaam dugal ñam ci ñam maanaam lekk aw ñam te reesut mu tegaat ca weneen waaw kooku moom moo gën a gaaw ci daal di wéré di fi saasay saasa waaw kooku moom baaxut moom ñu bari xam nañ ko ci seen bopp lool sax wa amal xiilatu ndaal pexe ma fil maradi ci tawat wa ma ak la nga xam ne yambutu dana sax fil jildi ci deru yaram fa fi suduril adkaari nekk na ci suduril adkaar mu ne innal marada naka tawat yu taxassanu def na sengewoo mooy def na aaroo min hu ci moom wa min kulli ma ak ci lépp loo xam ne yukrahu def na ko sib fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira bi taxawudi ci léemu mooy ci muslu billahi ci yàlla min sharrihi ci ayam wa bi su'alil xaafiyati ak ci ñaan jàmm minallahi tukkee ci yàlla taxan kawe na min jamihil makaarihi ci mboolem ya ñu sipp dunya ci àdduna wa oxra ak ci alaxira boo bëgg yàlla musal la ci xeet tawat yi nag moom moo xam ne tawat ji dal ci biir mbaa ci bitti ni ki lu dal ci deru yaram yi ñoo ci yemoo moom daal xeet tawat yëpp a ci yem moom nee na bokk na ci la ca jiitu ci la cay aar moo di ngay ñaan yàlla mu musal la ca ndax ndegam moom lépp ab dogal la ci yàlla lay bawoo kon boo ko ñaanee musal la ci rek te defal la jàmm
bu nangoo sa ñaan rek nga daal di mucc ci yooyu yëpp kon la ci jiitu rek mooy di ñaan yàlla musal la ca te di ko ñaan mu defal la jàmmi àdduna ak alaxira wama loo xam ni war a darot na fii dalika ci loolee minat taxaawiidi ci xeeti ay léemu wal addiyati ak ay ñaan al ma'thurati yu nettali fa huwa moom afdalu moo gën wa anfahu te moo gën a jariñ wa aksaru te mu ëpp barakatan ci barke mislul muhawwidatayni mel na yaari qul a'udhu yi wa mislu qawlihi ak kem wax yonante bi alayhi salaatu wassalaam ni allahumma yow buur bi xaafini yàlla nag ma jàmmal fii badani ci sama yaram allahumma yow buur bi xaafini yàlla nag ma jàmmal fii samhi ci sama dégg allahumma yow buur bi xaafini yàlla nag ma jàmmal fii basari ci sama gis fii basari laa ilaha amul benn buur illa anta ndara yow ak sax waxawluhu waxam ji yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne allahumma yow buur bi inni naka man asaluka danaa la ñaan alxafwa ak baat ko ca wis li ngay bind nag mooy lii ngay bind bismillahi irrahmani irrahim baraatun min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiixu wala turiixu abadan